Yaya Jame miñu ragné ci wax limu xalaat dal dina artu ci borom ñaari tour yi njitu rew Gambie fasul yene delu ginaaw di xamal na ni mbiru goor jigen dépénaliser ko xel xalaatuko amul ko xamné dafa dof ñew be fi suma rew nga ne ma baye ko jigen ñu sét na dox salu bon nit yu xalaatu sen xalaatu ya ding ko indi fi ñun jaral nañ ñu leka suuf jam yalla leka suuf way jamu na tuba bi ñew fi wax mako ñu sét ku bëgga goor jigen pour ñu am right nañ leen jox visa free ñu dem tok fofu way fi ku égati nga ne yow goor nga nga def sa boba goor jigen lool na ko dog yow am lo lay promote moy baye goor ak goor ñu sey lool fuñ ko wet ku ñu na mom moy nit nga ne da nga jaay sa right fi as goor jigen nañ la ray comme xaj mako wax ndaw Gambie ñoomit jitu rew Gambie yek na leen du melni xeme rawati na goor ñi ndax seni ya fous mu daldi sargal jigen yi ndax seni jom ci walu liggey so demé ci marché yi Gambie yépp marché bo fa dem Gambie ni fa féké jigen ni rek la so fa féké goor ñaar yépp la su ñulé kook badi bunkala su xéssé na pol la nak la ñu gëné raflé su féké na goor yi na nga continuer di tok baña liggey su amé projet je liggey fo nga né yeen goor yi dina len dimbal every year xam nga né dama day yone nit Mecca wa léja asfam di siya suma yobu 5 goor 50 jigen la yobu yenn puissance occidentale yi ñomit Yaya Jame néna duñu royu kay ci walu démocratie njitu rew Gambie wi di ñaax rek natango am Afrique yi ñu gëm seni bop ak seni ndaw mu ngi génné kaddu yoyu ci kanamu askan Gambie bu takku.